mbok julit yi bari nañuy dem makka waye neew nañuy aji makka ku bëgg aj aj mu gëna sellé fondation dental dakar ñu bakké len ci xam xam bakké len ci sellété ak jaamu yalla top yalla deug deug bëgg xam historique city xam deug deug noy défé say farata fondation dental dakar medina gounas ci njitalu abdul aziz ba rakku khalifa bu tedd bi yalla nañ yalla bolé nam mu ngi xaar julit ñep ku bëgg inscrire nga fekk len ci sen siège ba muy juma ji nek bop grande mosquée bi nek rue 6 ci bop ku len bëgg jot ci téléphone da ngay woté ci 77 532 99 78 wala nga woté ci 77 636 56 33 wala nga woté 77 534 76 12 kep ko xamanteni bëgg nga jaamu yalla deug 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 ko xam wa keur sirajuddin tierno mam saïd ba radiyallahu anhu xamni jaamu yalla gu gëna sel fofu lañ koy defé yalla nañ yalla bolé nangul.